jërëjëf mbokki MPROD TV mbokk yi jëmm ji mooy si Moussahim Bara di borom baatin pour mu jàppale Siteu ba Siteu daan Modou Lo lu yomb la te lu facile la ñi ëpp ci réew mi boo waxee ñu ne Modou Lo mooy daan Siteu sëriñ bi nag tey dafa am ñenn ñoo xamante ni dañ ko bëgg a dénk ngir Siteu daan Modou Lo dinaa ko laaj ndax loolee dana ko nangu ndax borom xam-xam la waaye borom baatin la mbokk yi gëj ngeen koo gis jëmm ju bëri baatin la nag wàllum faj li ko ci yàlla may bëri na. élection législative yi ñu jëm ndax Ousmane Sonko ak Diomaye ñoom ñooy gagné wala duñu gagné dana ci dugg andi ci leeral mais laata loolu mbokk yi gëj ngeen koo gis nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi sëñ Moussahim ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk MPROD. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin alhamdulillahi wasalla abada ala lasi bihi lanaan huda abada sayyidina muhammadin wala ali wa sahbihi sawina wali wali ñi ngi nuyu adduna bi yëpp di siyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi lool daanaka ku wér ak képp ku koy topp liggéey bi mu yéenee liggéeyal maam lépp matale ko barki borom Tuubaa di teg ci nuyoo bi yéen ñi nga xam si yéen ma seet si tey nag di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. sëñ Moussahim Bara tey am na loo xamante ni dama dégg ñu ne bokk nga ñi ko dàq ci làmb ji waaye bokk nga ci ñi ko dàq ci Sénégal mbër moo xamante ni jàpp na ne kenn àndut ak moom ñi ëpp ci làmb ji Modou Lo la ñuy ñaanal ñu dégg ñu ne Siteu yow mën nga koo jàppale ba mu daan Modou Lo bala ma laa laaj ci loolu sëriñ bi. xam-xamu seet bëgg naa ñu toj ci leeral ci dama dégg ñu ne da nga mën a seet te da ngay seet ci seet boo xamante ni loo ci génneel nit ki ba wax ko rek loolee mooy li am. waaw alaaji dégg ñu ngi lay siyaarewaat bu baax a baax di la ñaanal jàmm di fas yéene tontu laaj bii nga laaj muy mbirum seet. mbirum seet waxtu wu ne dama koy wax dañuy wax ne dëgg-dëgg ñaan bunt ba mooy seet. ma ne du ma ñaanal kenn koo xam ne si ne maanaam féetalu ma ay mbiram ba xam ko ak lu mu xat ak loo indi ak xéwal lu mu yaatu ngir ma ñaanal la du ma ci dugg mukk di ca tabbi ci xool ma ba xam lan moo ko waral seet it suñu borom defal na ma ci tawféex man nag waxoon naa la sama seet moom génnu alxuraan génnu turu yàlla génnu tamit ramlu xam naa doo ko xam waaye ñi seetal mën nañ koo xam ñett yi laa seete alxuraan turu yàlla ramlu ñett yooyu nag yaakaar naa sorewul benn lañuy doon rek waaye képp koo xam ne si ne dugg na maa yow ci mbirum seet daal ba xoolal la say mbir la woon ca ginnaaw ak fi nga toll tey ak li ci kanam lépp lu ma la ca wax da nga xam ne kii la mu tuut bu ko daa xam li muy wax ak mbir mu mën a doon nag su ma la xoolalee ba gis la ba wax ne la defal nangam ak nangam ak nangam soo ko defee loolu nag xarew dana la neex loolu mooy dëgg ci mbirum seet insha allah te képp koo xam ne yitte woon na ko su ma woowee lu mu jaaxle su ma ci duggee moom dana gis tawfeex loolu mooy li dëgg di leen digal nag képp ku mën a doon ci àdduna lépp looy dugg bala nga caa xuus xoolal ko xool ko ban wax la ca xew nga doog caa tàbbi. dama dégg ñu ne da nga mën a faj surtout wàllum feebar yi feebar yu danger yi nga xamante ni médecins yi sax ñemuñ ko dégg naa da nga koy faj ba mu wér lu mel ne cancer lu mel ne diabète lu mel ne tuberculose ak lu mel ne hémorroïde ak ndoxum siti xeetu feebar yi dégg naa da nga koy faj ba mu wér bala maa dugg ci côté ñaan ci beneen aspect bi. waaw fekkee feebar yu daas yi ngay wax yu mel ne maanaam diabète ak cancer ak banaan nga waxaat. waaw hémorroïde ak ndoxum siti. hémorroïde ak ndoxum siti doon feebar yu dansé. ndax moom ni ëpp ci nit ñi mën nañu wax ne mën nañ ko faj. li ñu wax ne mënuñu koo faj. mooy diggante cancer ak sida. ak diabète yooyu la ëpp ci nit ñi ne mënuñu ko faj. ma waxoon la fii ne dama koy saafara. waxtu wu nekk nag maa ngi ci amee résultat. ci ñi ma ci jëflanteel. muy feebar bu daj kapp nag. moo fees dell ci nit ñi. nit ñi jàq ci lool siit ci lool ragal seen bopp lool. ndax waxtu wu ne rek doomu aadama saa yu amee lu ko dal ca li ko teg xamu ko yow mi mu ñëw ci yow ngir bëgg nga saafaral ko nga ne ko mënu ma koo faj docteur bi mu yaakaar mu dem ci moom mu ne ko mënu ma koo faj loolu ñàkk xam-xam foofu la commencé. waxoon naa ni bépp feebar bu mu mën a doon ci àddina suñu borom a koy teg jàmm bi suñu borom la tegul lu mu mënta teggi
léegi nag mu waxal la ne leen nit ki fa mu jaar boo waxtu bu ko feebar ganasee maanaam moo na jaar ci côté ba ci des ba dindi ko loolu leneen la diggante jàmm bi ak boromam bi la waxoon naa leen saa yu jàmm bi jarale boromam lépp lu mu songu borom bi dugg ci te saa yu ci borom bi duggee rek mu gis ci résultat feebar bu mu mën a doon yii wala limal nii diglu ko bu baax a baax diabétique képp ku ko am te jàq ci yow tam jaaxle ci fexe ñu diggan dinaa la ko saafaraal asthmatique képp kum ne ci yow nga jaaxle amoo ci benn saafara soo ma woowee naa la ko saafaraal sida yéen ñim dal bu leen naagu mukk ci àdduna bépp feebar bu dul wér amut dee sax day fomb ca feebar yaakaar naa dee ko gën a yéeme fuuf ca day fomb nitug yàlla day fekk nit koo xam si ne tey jii la fanam war a wadd mu ñaan suñu borom mu teggeel ko yàgg na fi am dëgg loolu dëgg waaw léegi nag la tax suñu borom maanaam rocc ay mbiram lam digle lan bàyyi moo tax képp ku ca jaar rek la may woon mi ngi fi ba tey yii ma la limal nii yëpp képp kum ne ci yow saa yoo ñëwee ci man mbaa nga woo ma bu soobee yàlla naa la ko teggeel ak foo mën a nekk nag ci àdduna sëriñ bi ki nga xamante ni day dund te dundam gi ragal na ci ku ko jàpp ci gàllaaj dama dégg ñu ne da nga am xeetu gàllaaj yoom dafa mystique ba ku ko xasal laal ci saw yaram nit mënatu laa liggéey baa mu def la lu ñaaw mu daal ci sa yaram. waaw gàllaaj yi la ma la ci wax génnut alxuraan nag dëgg nag waaye képp koo xam ne si dafa tiit ci boppam jàq ci boppam jaaxle ci boppam maanaam benn mu nekk nit koo xam ne si nit ñi dañ koo teg bët lépp lu mu laal mu yàqu lu mu bëgg a dugg mu yaakaaram di tas waxtu wu ma woowee danaa xool lay sabab loola ba xam lan la ma doog caa dugg ak moom te waxtu wu ma ci duggee ak moom la may njëkk a dindi ci moom mooy la koy yàqal moom la koy njëkk a dindi ci moom ndax nit fi ne maanaam dañuy wax ne alxuraan day saafara lépp xam nga loolu dëgg la waaye am na ñoo xam alxuraan fi ne mënu ci ñoom dara xam nga lu waral loolu suñ taq alxuraan du jël lu taq saa yoo taqee ñëw ki la bëgg a jox alxuraan raxasu la ba nga set wécc mu doog laa jox alxuraan su la ko joxee da lay gën a taqal rek léegi nag kon saa yoo ñëwee taq-taq yi ne ci yow ba nga xam ne su la jox alxuraan du la jëriñ loolu laay faxas ba mu set wécc ma sotti la alxuraan ju la jëriñ foo jaar muy yoon waaw loolu rek mooy dëgg yi ñu waxtaanee nopp dama dégg ñu ne nga mën a nopp boole góor ak jigéen ñu bëggante waaw nopp waxoon naa la ko nopp am naa ci tawfeex lool waaye nag du ma def nopp yii nga xam ne si ne maanaam nit ñi dañ koy fowee waxoon naa la ko nopp gi ma faral di defar gi may sawar a defar mooy famille boo xam ne si ne dañoo tasaaroo léegi-léegi da nga gis borom kër boo xam ne si ne amul ci njabootam lu ko neex da nga gis borom kër boo xam ne si day nekk Europe jël ay njabootam yóbbu leen Europe jël ngir dimbale leen suñ ñëwee ñu nekk ak moom tuuti ba xaw a miin dëkk ba commencé ber seen yoon dem seen yoon loolu seytaane da koy def rab da koy def yooyu yëpp saa yu amee ci ki nga xam ne moo njaboote ñëpp rek saa yu leen jaaxalee rek na ma woo saa yu ma woowee danaa xool la ko sabab booy li jum ñëpp nas leen ci benn buum waxoon naa ko dugal leen fi yàqu yéegut ma jox ko moom mu téye ko muy doxal condition nu mu ko neexee te kenn du dugg génnati. sëñ Moustakhin Bara ñi nga faj ci wàllum doom bëri na ñoo xam ñi ngi doon sëy te amuñu woon doom ginnaaw yàlla sa jëmm ji moo tax ñu am doom ñu ciy jot ay retour ak témoignage yu am solo yoo xamante ni ñi nga daan jëflanteel ñoo ñuy woo di la ci sant tamit nag di la ci gërëm secret am doom yàlla jox na la ko. alhamdulilah rabbil alamin maa ngi ko ci santaat yàlla bu baax a baax secret am doom moom damay wax ne sax maanaam daanaka jërëtul ma ciy wax ndax ñi ma ci jëflanteel waaw loolu moom daanaka jërëtul ma ci sore waaw képp koo xam ne daal mbirum doom dala të moo xam da ngay am doom ba mu yàgg jékki-jékki amatoo ko maanaam daf laa dab ngay am doom ba mu yàgg amatoo ko wala boo ngay sëy lu yàgg ci mënoo am doom bul naagu mukk ne maanaam mënta am fexeel ba dégganteeg man sëñ bi lépp loo gis ci àdduna lu ne la mënta nekk maanaam bul gëm ne mënta nekk gëmal ne mën naa nekk ba fee ngay daje ka koy nekkal dégg nga waaw moo tax képp koo xam si ne maanaam naagu nga ci ñàkk am doom mbaa nga nekk sa borom kër lu yàgg xamoo lan moo sabab maam seenu taxaw fexeel ba woo ma saa yoo ma woowee danaa xam la ko sabab dinaa ko dindi ci kattanu yàlla mbaa xam ci alxuraan laa koy jaaree ca lépp loo xam si ne maanaam def naa ko ca yàq du ci yeggati waaw man lu ma xas defar rek yàq mootuta yàqu waaw loolu suñu borom moo ko defal taw fi yàq tey faa ma dugg ak yow ci ñi nekk bitim réew bëgg ay këyit mu tëleen mën ñoo ñibbi si gis seen njaboot ñi nekk fi moom ñi ngi bëgg a dee moom ndax ñi ngi déposé rek ambassade yi di rejeté ba ci am na artistes yoo xamante ni dañ leen daan may visa dafa mu toll nii rejeté nañ seen visa yëpp lu xew. waaw jamono ji nag fi moom jamono ji nag daa yombutut jamono ji nag waaw jamono su waree neexi ca kanam commencement neexit bi day naqari moo tax jamono bii lu ne ngay gis waaye nag ma wax leen ne bu leen naago mukk ci àdduna képp koo xam yaa ngi bitim réew
ca bëgg visa mu jafe la kum mën a doon fexe maa woo saa yoo ma woowee danaa xool sa jëmmu lan moo dox sa digganteeg visa parce que fii ne maanaam mbir yi jafewut de nit ki moo jafe mais mbir yi jafewut doomu aadama mooy am lu dox digganteem ak li mu bëgg mu am maanaam loolu taq-taq lay doon saa yu taq-taq ba dañee rek loolu day leer nañ day yomb léegi-léegi ñu ñetti nit ànd di wut dara kii am ko kii ñàkk ko li waral loolu kii daa am lu dox digganteeg moom kii nag diggante moom dara dox fa waaw diggante bi daa leer nañ seet wecci parce que la woon ci diggante bi gàkk yi dindi na ko doog a jug waaye nag kii nag daa jug di dox ci xamul fi mu jëm léegi ci kanamam xamu ko mu dem ba bëgg a yegg mu baare ko léegi mbir mi léegi moo tax ma naan la njëkk ngay def dara dee ko xool ba noppi doog caa dugg waaw adduna bu leen yombut bu leen di sàggane seen bopp saa yu ngeen lay taaye seen bopp ci batin rek su ngeen jógee dem seen yoon saa si day leer nañ waaye saa yu ngeen bàyyee batin rek su ngeen jógee dem saa si day lëndam dara du leer te noonu dong lay continuer la fi woon ku ko fa bàyyi rek dajeeg leneen lu la soof man maa la wax lii. dégg naa xalwatu da nga koy dugg te xalwoogu sell ngay dugg tëju rek jàkkaarloog sa borom ñaan yàlla ne kun mu daal di xëcc mu dal dégg naa loolee da nga koy def. waaw xalwatu moom maanaam moom képp koo xamante si nii na maanaam da nga am jafe-jafe adduna maanaam diggante mbiri adduna yi daal maanaam diggante wërsëg ak yi aju ci yëpp yu aju ci yooyu yëpp nga xam mbiri da laa jafe daal waxtu ma lu dugg lay xalwatu bu fekkente ne xalwatu bi juróom-ñaari fan la wala fukki fan ak ñett waxtu fukki fan ak ñett yi di génn di jot su may génn aajo jooju nga xam moo la doxoon a dugg moom dañu roofaloo nii lay jug dem roofaloo lay doon waaye nag sama xalwatu yombul wax dëgg yàlla waaw maanaam pour ma fatul nit ki xalwa moom doonul lu yomb loolu moom maa la koy baax te yàlla rek tax waaye nag képp ku ma fatul xalwatu moom saa yu ma génnee lépp loo naqare woon dana la neex moom. lay wax ci làmb ji ñu bëri nee nañ Siteu amul gàllaaj ma dégg ñu ne yow ki gën a ñàkk gàllaaj ci àdduna bi bu la wooyee baa nga jëflante ak moom mën nga koo defar mu bokk ci ñi ëpp gàllaaj ndax da nga mën gàllaaju xëccoo nag dégg naa. waaw da nga ne ma looy wax ci lamb ji lamb waxoon naa le moom maanaam doonu sama mbir man du ma seetaan lamb du ma ko topp yi wax dëgg yàlla Siteu kan ñooy bëri nga ne Modou Lo war nañu def sa open press mooy seen daje moom avant ñuy bëree waaw la ma cay wax mooy képp koo xam si ne ci ñoom ñaar wala ñi faral ñoom ñaar koo ci xam diw nga bëgg mu daan soo ma seetsee dina la defal loo xam ne kookaay daan waaye nag amaana Modou Lo daan ak Siteu daan moom loolu du ma ci tàbbi sama yoon nekku ca dëgg yàlla lu ma déewul moom du ma ko xeeñ xalaatuma ko. élection législative yi ñu jëm nii gis nga ne pouvoir bi mën na am dara. mooy ñi farak Sonko. ñi farak Sonko ak Diomaye. waaw maa ngi ñaan yàlla daal. yàlla mi nga xam si ne maanaam moo teg loxo Sénégal bu yàgg ba tey. bi mbir yi jafee ba tey. mu leen di gindi di leen dimbali rek ndax nit ñi maanaam adduna bi moo naa Sénégal moo naa yéeme lool waxtu wi waaye ku ne xam ne suñu borom dugal na ca loxoom ba mboolem lu ci doon jafe-jafe wan nañu ginnaaw jamono jii ci kanam yaakaar naa képp ku am xel mbaa nga amu gis rek da nga xam ne li ci kanam maam rafet nañ ci njort lool donte mittiwaay bi nag xaw na nuru luy métti nii waaye day neexi ci kanam léegi nag maanaam maa ngi ñaanal yàlla ki nga xam ne si ne maanaam waxtu wu ne mooy gën rek ci ñun yàlla na ko yàlla teg suñu kanam waaw yàlla kenn ku ne daal la ngay wut yàlla na la ko yàlla may waaye nag ka gën ci ñun yàlla na ko yàlla defal mu am la mu bëgg waaw muy majorité bi waaw ka ci gën ci ñun daal yàlla na ko yàlla defal wax dëgg yàlla loolu la leen ñaanal. sëñ kii dund te bëgg wërsëg bëgg alal ju yaatu alal am na ñu koy liggéey ci jaaro am na ñu koy liggéey ci sangot am na ñu koy liggéey ci ndomba côté alal ban yoon nga ëppaloo ci liggéey. waaw mais alal man du ma ko liggéey du ma ko jékki-jékki di ko liggéey leen te àndut ak kaaraange dama koy lor waaw. alal du dara alal fi ne mën ngaa génn tey jii génn fii kër gii nii afaa nga yegg sa kër nga yor ci lu dul jeex waaye nag fi ne maanaam soo mun dëgër lay doo ko dem soo ko yoree fi mu toll nii du la jural jàmm moo tax bu leen di bëgg alal mukk ba jékki-jékki di ci xuus ca it maanaam defarul leen si biir bu noppi ku ci defar wax naa la ko léegi ku ci yaramam baax rek dara jafewul alal jafewul sëñ bi da ngay gis nit maanaam tey jii mu xëy du yor dara suba mu yor lu dul jeex loolu mbirum wërsëg la léegi nag bu fekkente ne jaaro yi ni defar ak seen xob yi ni defar nga xam ne si ne maanaam ci mbirum bare rek lay dox am na bu fekkente ne mbirum alal moom nga wax nag wax naa la ko maanaam ku ci ne la nga ci bëgg ak nu mën a toll ci alal nga xam alal rek moo la yitteel soo ñëwee suñ cee waxtaanee bu juboo ca naa fexe yoon woo teg la ca ba nga am ko waaye nag du ma la defal jékki-jékki defal la alal mukk ci defal lu mën a kaaraange bu noppi loolu su ma ko defee dama lay lor wax dëgg yàlla loolu mooy li dëgg nit da nga koy dimbalee waaw nit soo ko bëggee dimbalal da nga koy wax la koy jariñ waaye bu ko jox la koy jariñ waaw. sëñ Moussa Bara ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
waaw ñi ngi siyaare waan ñëpp di nuyuwaat ñëpp di jiitalaat ci nuyoo bi nag Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul maam Xaadim Mbàkke Baare Mati lay yaakaar naa waxtu daje defee fi ab émission man ak yow moom lay tëjee su ma ko tëjee wut moom lay tëjee waxoon naa la ko waxoon naa la ci àdduna yi ba mu jeex takk mel moom laa ci am ci xarit wax naa la ko maa ngi koy jiital ci nuyoo bi di ko tëj ci nuyoo bi di ko ñaanal yàlla suñu borom doolu ko defal jàmm di ko ñaanal yàlla suñu borom musal ñu seetaan sama diggante ak moom di ko ñaanal lépp loo xam mébét na ko suñu borom dugal ca loxo mu sotti na mu ko bëgg mu amee ko ni te xam ne di fësal sama mbégte lool ci moom di fësal sama kontaante lool ci moom waaye dellu di ñaanal réew mépp nag jàmm di ñaanal nag far àdduna bépp jàmm ñaan suñu borom mi am sutura yàlla na ko jël tisaare ko ci ñëpp yàlla bu kenn jàq yàlla bu kenn jaaxle yàlla bu kenn raf yàlla bu kenn tiit kenn ku ne la yàlla nga bëgg yàlla nga ko dajee xéwalu Sëriñ Tuubaa waaye nag yàlla nañu yàlla defal ak njub gu sax dakk yàlla na yàlla defal ak njub gu sax dakk lépp lu dugg yàlla na ci yàlla tàbbal loxoom amiin barke borom Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh sëñ Moussa Bara la ñu fekk si woon tey doon seq ak moom ay leeral waxtaanee xam-xam waaye waxtaanee njariñ waxtaanee faj muy sëriñ bu mën a faj di ko xamante ni borom xam-xam la te borom baatin la nitu daara la jëmm la joo xamante ni li nekk ci moom mooy xam-xam boo xamante ni yàlla suñu borom moom moo ko def ci moom saa su ne nag muy génn di ko baax askan wi mbokk yi gën a bëriwul waaye bu génnee ngeen yëg ne ponkal gën na buñ naan ponkal mooy borom xam-xam buñ naan ponkal mooy borom baatin waaye nit ku ñeme kurus la léppam nag ci alxuraan la koy teg ay ci numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot yéen ñu ngi doon topp dañu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah